salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp du bari dafa ma am xalifa yow reewuloo sax dofoo sax dangaa xamal yu dofuloo bi nga ma woowee téléphone ne ma damaa bëgg a jaxasoo ak sëriñ bu boole ma ak sëriñ bu lan laa la wax bu fekkee dama koy xaalis da bu yeboo nga dem toog ndax sëriñ bu joxe xaalis yéen ñi attaqué sëriñ bu biir Kaolack yëpp da ngeen a mosut moo tax mosu leen nii mos dafa leen ko parce que bi nga ma envoyé sa message ba ngeen ma fexeel sëriñ bu recevoir ma dama am benn daara boo xam ne dama koy lii dama koy tabax te àggagul mu ne ko de bindal lettre nga dem mu ne ma non nga ne ma non yow laa bëgg nga yóbbu ma la amul benn problème dinaa bind audience xam nga man soxla ma bind audience pour gis sëriñ bu mais yooyu yaa tax ma noonu bind audience pour gis sëriñ bu parce que amul tax lépp lu mu def day leer naa la woon audience bi su ma ñëwee kaw naa la bindal naa la génneel fooy audience bi ma bindoon pour yow bi nga defee sa audio bi ne ma fexe ma jaxasoo sëriñ bi automatiquement na ko supprimer mais ma avant ko supprimer sama xel mi dem na laa sama xel mi joo ma jël audio yi nànk yàq ko sama beneen téléphone bii